asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu fu waay mën di nekk ci àdduna bi kii wax ak yéen mooy Serigne Mansour SAMBE bokk ci daara ji yàlla nattu mu nekk secrétaire général bu fédération nationale maître coranique bu Sénégal waaye it di membre ci mboolem kuréelu daara yi benn mu nekk officiellement wala ci jëf rawatina ci rabitatul madaris al quraniya membre la ci jamaatu quran ak mbooloo yu bari kàddu yi nag ñu yëkkati bëgg àdduna yëpp dégg ko mooy awalan ci sëriñ daara si nga xam ne nattu dal na ci seen kaw ba caabi fare leen génnaato foofu di seen place daje woon nañu ak président de la république le 28 novembre 2022 ca centre Abdou Diouf ba nekk ci Diamniadio lan ko njëkk a tawat mooy suñu mbokk yu nekk ci daara yi te nekk ci prison yi te ay tolof dugal leen fa du ci seen ndëngate mu ñu ñaan ko pour ñu génn mu dignu alhamdulillah ñu sant ko gërëm ko ba yàlla dogal ci bisu tabaski sunu baay ci daara ji a Cheikh Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou yàlla na yàlla sàmm ko ñoo ngi koy sant di ko gërëm mu jokkoog moom ca Màkka ñu bokk toog ñëpp maanaam kenn ku ci nekk amaan na di nga ko jox sa aajo ndax moo nekk ci bopp réew mi waaye sëñ Abdou Samad moom ni ko sama aajo mooy sëriñ si nekk borom daara yi nekk ci kaso yi ci saa si mu jokkoo ñenn ci ñun ñu def ci ab liggéey jokkalante ko ban ñu ko waxee tey ëllëg gannaaw ëllëg ci suba ga ñu yónnee liste bi ñu joxaat ñu kàddu ni ñu alhamdulillah 24 ngeen bind 23 yi jéggal nañu leen léegi nag def leen kàddu yi ngërëm ñu ne loolu kay day nekk waajib xatmun laazimun ci lañ daal di dajee ca sunu bërëb muy daarul Qur'an bi Cheikh Abdoulaye Dia tabaxal daara ji yàlla na yàlla sàmm ko te fay ko bañ fa dajee ñu def kàddu yooyee sant ci président sant ci sëñ Abdou Samad donte lee jotaguñu tur yi waaye dañu am dëgër laay ni loolu lu am la ba loolu jàllee nag comme que fédération nationale des maîtres coraniques du Sénégal 46 départements yi département bu nekk am na fa bureau fenn fu ci nekk jokk nañ fa amaguñu ku ñu wax ni dégg nga maam am na ku ñu jéggal démb ci alxames ji maa ngi tey jii di ajjuma 21 juillet 2023 démb ci ajjuma ji laa jot sëñ Xaali Jaxate yàlla na yàlla sàmm ko ca Touba mu ne ma am na ku mu jot ci Mbàkke ne jéggal nañ ko kon ba fi may wax ak yéen nii tey jii di ajjuma di 21 juillet 2023 benn nit boobu laa jotugum kon ginnaaw bu ñu santee gërëm Cheikh Abdou Samad ci juhud jabbaara effort yu am solo yi mu def waaye kon ñoo ngi wëlbatikuwaat di wax ak njiitu réew mi ci ni lan ñu waxoon gisaguñ ko na xam day wax nañ ñu ni ki yor wet googu ba mu demee ci ay quelques prisons fekk nañ fa ñuy wàccee kaamil ñu jàppe leen ay sëriñ daara ñooñee nag këyit yi ñu jot te duñu mën a joxe ay tur comme niñ ñu ko waxee waaye këyit gi ñu jox luy justifier di mandargaal ni diw mi sëriñ daara la nekku ci du képp ko yor jukki ci prison yi di jàng alxuraan fekk dafa yor xalqa dafa yor classe xalqa mooy classe dafa yor xalqa di jàngale ca daara ya déedéet kon moo tax nuy toogaat fa ñu toogoon yëkkatiwaat kàddu fan ko yëkkatee woon wax ni ñoo ngi dagaan nguur gi ci ni sëriñ daara yi du ñu ay malaaka du ñu ay jinne ay nit la ñu njuumte dana tàbbi seen kaw seen bërëb du kaso dinaa ci cité ku mel ni sëñ Abdou Latif Cissé ca Louga nga xam ne jàngal na ndongaloo xam ne indil nañu coupe du monde muy Khadijatou Dramé di doom ci Ibrahima Dramé jiite bureau département bu Louga ci fédération bi ak ci rabita bi noonu mu mel moom Abdou Latif ñi ci des ñëpp noonu lañ mel ci ñin ci xam ñëpp
te rafet na njort ci ñam xamut. kon encore une fois ñoo ngi yëkkati suñu kàddu te gëm naa ne amul benn sénégalais boo xam ne wax nañ ko ni sëriñ daara bii jéggal nañ ko mu delluwaat ci ab liggéeyam mu di ko naqari. kon noo ngi ñaanaat njiitu réew mi ci njekk ak teraanga nañu wëyalal sunu mébét kayit gi mi ngi ci ñun kayit gi ñu defaroon mi ngi ci ñun buñ nu ko laajee ñu joxaat leen ko. ma yokkaat ci ni directeur général lépp ngir bëgg lu wóor directeur général bu pénitence comme administration ci kayit lay dox bind nañu lettre nan ko war a bindee man maa ko yóbbu tenkam ba ca direction générale ma joxe ko ñu defal ma décharge baa ngi sama loxo. kon lu yoon wii fii dox la mu wax jéem nañu di wàccoo ak moom waaye nag événement yii la ñu am tabaski bi mi ngi jàll tam xarit mi ngi ñëw tam xarit borom bi tabaaraka wa taala ci la musaloon yonent yàlla Moussa. kon Sénégal président de la république na gracier sëriñ daara yi ci mucc googu ñu ñaan ci yàlla muccal Sénégal ci coow yi ak musiba yi loolu ñoo ngi koy dellu di ko ñaan président ci njëkk ndax kat moom la yàlla nattu mu nekk ci bopp réew mi. ñoo ngi wax ni daal ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu daara ji yëpp turu sëriñ daara yëpp ndonga daara yëpp ci ni sëriñ daara kaso du palaasam allahumma salli ala nabina muhammadin wa sallim.